ñu kumpee mu indi si ay leeral. moom le PDG du groupe Walfadjri Alaaji Sidi Lamine. voilà applaudissement s'il vous plaît. ñu accueillir ko. ñu dal di ñëw amal discours jàkkaarloog Sénégalais yi. parce que tamit mooy loolu. ah. voilà jërëjëf tàccuwaat alhamdulilahi rabbil alamina sant nañ yàlla sant nañ borom bi subhanahu wa taala ngir jóge cim at wala dugg cam at dégg nga mu mel ni dañoo ñomre woon fii wala ñomre fa ñu jëm loola di ak mbégteeg bànneex ñun ñëpp ñu war ko fekke may souhaiter ñëpp mes vœux balaa may door tàccu leen loolu waay dégg nga coow li bari na coow laa ngi ne kur ku ne ngay wax waaye la am tey ca la bugg a jaar ni Walfadjri doorul tey def na 32 ans muy fanweeri at ak ñaar kon yaakaar naa ni waxambaane wu dëgër la tey buñ ko doon xool ci jëmmab waxambaane dañ ne dent la soxna boo sàgganut ma ngay caat lu am déet am na ñu mu dooroon ñooña genn wàll ga yal na leen yàlla yërëm ña nga ca barsàq genn wàll ga ña nga doon yóotu lu ñu jotul ndaxte bu leen fàtte ni ku ca mel ni témoin kafaar boole kook siddu ma nga xam ni lu ñu am tey bëggoon nañ ko démb te defe naa ni ba tey jotuñu ko kon defe naa ni Walfadjri ba tey ma nga ca kaw tàccuwaat leen loolu dégg nga coow li bari na waaye at mu jot mu tëb tëbin woo xam ni ñëpp a koy gisandoor waaye dafa am yoo xam ni faaw ma ñëw ca ku sa wujj di sëlam doo set comme on dit dañuy dellu ca seen TV ca ña nga xam ni mooy njaay doos ak ka nga xamante ni mooy Ndeye Sugay ma nga xam ni jàll nañ ñu ba noppi dégg nga déglu leen la nga xam ni moom lay def njaay doos a doon ñàdd waaye la nga xamante ni bii mooy la am tey nekk ak dëgg ca laa bugg a ñëw ngir wax ko njaay signature loolu defe naa ni ñëpp xamandoor nañ ko dégg nga njaay signature ca ambassade France bañ na ko ba turab Walf lay mbubboo ba fu mu dem moom lay wane dégg nga te wane na ak buggab Walfam taxaw jooy daal di leen nañu ketal Walf te ba mu soxlaa ndimbal dëgg Walf ko ko jox ka nga xam ni mooy ndeyas su moom it jooy na daal di ne ñu ne Walfadjri day jeex na daanaka dañ ñoo jaale te deewaguñ dégg nga ana lan la def dégg nga mu daadee yëkkati ab kàddu jooy ndeyasu ka bind xibaar ba internet la internet noonu na ndeyasu takk naa ko wala boobu yëgu leen ko woon bu doon waxi bi internet net na kon maa ngi koy liital am déet kon yaakaar naa ni waxi internet waru caa sukkandiku ñoom ñëpp ku ca nekk am na sama numéro ñu tere ñu woote ba noppi soog a mun a taxaw ne ña ngay jaal waaye woote wuñ ba noppi soog a jaal loolu kay xanaa leneen nga bugg dama ne Walfadjri mi ngi fi tey ma nga fi ëllëg ab taxawaayam taxawaay la boo xam ni taxawaay bu dëgër la defe naa ni lii ku ko gis xam ni Walfadjri ma nga ca kaw tàccu leen loolu waaye dama ne ñu ngi dugg cam at muy ab 2017 kon la ma ca bugg mooy ma ne ñu àndandoo wayandoo benn way yéen ak fans yi ku ñemee na nga taxaw ku ragal na nga daw Walf a ngi ñëw dal seen kaw dolli leen ku ñemee na nga taxaw ku ragal na nga daw Walf a ngi ñëw dal seen kaw bonne heureuse année jërëjëf waaw léegi dinañ koy bàyyi la ci mën bi mënuñu ko du le président directeur général la moom la annoncé du moom la wala falsi bi falsi bi la mais ak ko mën l'incontournable le comédien hors pair doomu yaay ndaw Kounda Sandiana doon Ndukumaan Kër Jilaan kooku moo di El Hadj Sadio bu Mbengue il est très fort très macha Allah vraiment surtout nag en imitation moom def Télédakar.com, le site de vidéo numéro 1 au Sénégal.